لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaaril azim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Ruuxul Adab TV ñu leen di nuyu di leen di ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfeex te di ko sàkku ci yéen yàlla muy borom jàmm te kum ko defal nga am ko yàlla nañu boole jàmm. su ko defee nag ñu ngi jël nuyu bi ak ziyaar gi di ko teg ci loxo bala Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf ñu joxoon ñu ko mboolem koo xam ne rek mu ngi ci kër gi lee ci sang yu góor yi ak jigéen ñi ak fu ñuy waay man di dégloo ci biir réew mi ak ci bitim réew yépp dana dellu siyaat yi nag ci kitaabu Ruuhul Adab Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass ngi taxawoon ci waxam jum naan wa xayru kulli turuqin bi ijmaai tariquhu aydan bi la nizaai tariqa yépp tariqa bi ci gën mooy tariqa Cheikh Tidiane te kat loolu mu ne sikki sàkk def ci nekkut maanaam xëccoo daal amut ci man wa yastahilu jomb na nag jamuha boole ko bil uxra ak beneen ak sir pertaral bi qaayili bihi ak ay aji wax ci tariqa bi bil uxra ci leneen mu ne tariqa bi nag jomb na ñu boole kook beneen tariqa képp ku jàpp tariqa bi nag moom doo ko mën a boole beneen tariqa ndax ka dafa bokkoon ci sart yi ne ku ko jàpp doo ko booleeg beneen kon nag ku ko booleeg beneen rek yaa génne ci bopp ci tariqa bi te tariqa bi màgg na màgg goo xam ne kat rëy na rëy goo xam ne yaatu na ay ngëneen yoo xam ne kat dëgg-dëgg ko jàpp de su ko mën a booleeg beneen ndax kat kii di borom tariqa bi mboolem wuli yàlla yi moo leen di tëbb kon kat yow jaratul ngay wuteeti dara moom lépp rek mu ngi ci tariqa bi lee ba tax moo laay si xamante jaan siri sa laajoon na yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam comme nu ñëwee ci risalatul imtinaan risalatul fadli wal imtinaan ma ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ku jàpp tariqa bi ndax kat daa ko mën a booleeg beneen yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam bi mu koy tontu daf ne ko inna wirdi hada azimun sama wirdo yi dafa màgg de xoolal rek ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa fi tariqa bi ci boppam ne ko sama wirdu wile dafa màgg kon koo jàpp rek doo ko mën a booleeg beneen mu ne perte la nag képp koo xam ne yaa ngi wax ci tariqa bi lu ñaaw bidaa la du sunna doo nekk ci fi caaxaan rek képp kuy nekk di wax lile pertal ko kooku dafa perte wan ko ne perte na rek moo tax mu ne way say lu jamono na jamono boole ko bil uxra ak beneen ak sir pertaral bi qaa'ili bihi ki aji wax ci tariqa bi fil uxra ci leneen kese ba fenn waftaraata duuta na la laay ci yàlla ajal waaw ini naka man aqul wax naa ne inna zal wird naka wile wird bajal doy na la mu ne fenn te duutal na yàlla képp kuy wax ci tariqa bi naka su duhut noona man de wax naa ma ne wirdo wii dëgg doy na la wirdo màgg wii jàpp ci waaye doy na la di wala ziman na nga taqoon ak askara hazal wirdi si kër yi wile wirdo isan kon laam rii maa ngi koy gën ci sama dund bi te di da nga gindee ko lil wusuli jëm ci àgg ne na nga taqook nag si kër yi wile wirdo tijaan yi ak wirdo yaaji ci tariqa bi yépp ko saxoo nag di ko wirdo dëgg-dëgg daa am loolu ñu tuddee al wusulu muy àgg ci yàlla te wusul gi mooy xam gi àgg gi daal mooy xam gi rek kon daa ko am te lii kat bàyyi mu ne dama koy gën ci sama dund bi xisbata darruhi salaatal fatihi ni ki noonu salaatal fatihi kazaka ni ki noonu allahuma alayka fatihi ko ku beekaay la ni ki noonu xisbata darruhi nga xam ne bokkoon na ci ñaani molaay si xam Tijaani Sërif di laanu maanaam guris googa xam ne mayoon na ci ndigal taalibe yépp képp koo xam ne mën naa jàng mën a liir rek may na la ci ndigal nga di ko jàng mais xisbata darruhi wal ibtihaali wa qarxi baabil malikil mutaali ngi tàmbale woon ci ilaahi wa seydi mawlaaya adal maqaam muqtarifu bi kasrati zunubihi wa isyaanihi wa suui fiilihi muy ñaan gu am solo niki noonu it salaatul fatixi képp ko xam ne taxoo na ko daa àgg ci boromam de ak alaama aleyka maa wali nga xam ne moom it luy dimbali nit ki la pour mu mën a aj xolam bi ci yàlla tooyal ab xolam leeral ab xolam
laama aleyka maa waliya bika mallaasi wa ilayka iltijaayi wa alayka tawakkuli wa bika siqati ba ñaan nga jeex loola mi ngi bokk ci ñaani tariqa bile yépp koo xam ne sax na ci di ko wirdu rek daag ci boromam xam nga yi ay ñaan la yoo xam ne dafay dimbale nit ki ba mën a aj xolam bi ci yàlla ndax xam nga nga aj sa xol bi ci yàlla nag dafay laaj nga am ay jumtukaay boo ko defut kon doo ko man rawatina ci jamono bi nga xam ne wasaayilu ilaamiya yi dafa tasaaroo réseaux sociaux yeeg Facebook yeeg WhatsApp yeeg YouTube lépp loolu dafay baari nit ki mu mën a aj xolam bi ci yàlla waaye bu taxawoo ci sa koo ñaan yi rek daa ko dimbale xam nga sax tey su fekkoon ne dangaa bëggoon a bay foog nga am ay jumtukaay laaj na nga am tool suuf soo ko def waaye tamit ca yaaju ci wàllu jiw ak yépp matériel yi loolu fokk nga am ko moo la ciy dimbale ni ki noonu tamit sa xol bi bu fekk pour mu aju ci yàlla il faut nga am ay jumtukaay yooyu nag la Cheikh Ibrahima tegal sa kanam ne la yii de dama ko gën ci sama dund ne boo ko takkoo daa am usulu ta yaakaar naa nag loolu lay ñëpp di wut muy hisbata darruhi salaatul fatihi kazaka ni ki noonu laama alayka fatihi ubbeekaay la wa xayra zi ak yeneen yu duhut yi maa waa yoo xam ne làkk na ko rijaalu góor yàlla yi rijaalu zi tariqi góor yàllaay bi la tariqa in analoo su fekkee ne may ne la ca ndigal am na yeneen yoo xam ne nag góor yàlla yi ñu ngi ko denc góor yàllaay tariqa tijaani bii kat laa wax su fekkee may ne la ci ndigal daal soo ko wirdoo daa àgg sa borom de moo tax mu ne waxay rëzi ak yeneen i duut yi maa yoo xam ne làqef na ko rijaalu góor yàlla yi rijaalu zi tariqi góor yàllaay bi la tariqa in analoon dem may ne la ca ndigal kon nag nga war a wattindiku nag gis correct di wirdoo ta amoo ca ndigal na laa indil ak musiba de laakin na wante nag sirruhum seen mbóot bi jiddin ci farlu xat yu naal ci leen koy amee laa bi wooy naa di ci ndànk-ndànk mu daarati rijaali ak naxanti góor yàlla yi ma ne gis nga nag gaañi kat seen mbóot ci góor-góorlu farlu ñaqa mbaa ñuqe rek lii kay moo tax nga mën a am seen mbóot waaye nag du ci naxante ak ndànk-ndànk lu yàlla waxoon Yaxya ne ko yaa Yaxya xusil kitaab bil quwa loolu daal mooy dikk rek fokk rek góorgóorlu daal di am mooy tax nga mën a jot nag seeni mbóot waaye naxanteeg ñoom wala di ndànk-ndànk lu rek loolu taxut nga mën a jot seeni mbóot moo tax mu ne laakin ne wante sirruhum seen mbóot bi jiddin ci farlu xat yu naal ci leen koy amee laa bi way naa di ci ndànk-ndànk lu mu daarati rijaal ak naxanteeg góor ñi bal li fi nekk ta am daal bi disaami ci taqoo ma ataw la dikkee na ko luzum ak ci taqu béyti bàyyi xawle ak topp seen wax malzuma wareef na ko mu ne nag taqoog lépp loo xam ne indi na la ko ak nangoo topp seen wax loolu de mooy tax nga mën a jot seeni mbóot bu dul loolu nag moom doo am dara doo jot seen mbóot yi kon nag góorgóorlu nangoo leen toppi nangoo topp seeni wax topp seeni jëf tey roy leen boo ko defee daal xamal ne daa jot seen mbóot de atama ne ba li fi nekk bilisaami ci taqoo ma ataw la dikkee na ko lu zumañ ci taqoo biti bàyyi xawle topp seen wax man zuma war a lef na ko mbokk kan xam naa su ko defee ñu taxaw ndi fi lu ci rafet ci yàlla lépp loo xam ne njumti la ci ngeen baal ñu jubanti ñu xam ne mu ngi jógee koo ci jàmm fa saadi bu xeebu gàtt lu mu xam doon jéem a fiiro waxu sangam wala na Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye la salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kullihim Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi